waa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki Sénégal mbokki àddina maa ngi leen di ziyaare heure bi nag xam naa comme yéen ñi ko tàmm xam ngeen ne toujours bu ñu amee urgence ci heure bi la ñuy génn dama bëgg ngeen def benn taxaw seetlu bu ndaw rek ci maanaam gilaawaali yi nga xam ne moom la Macky Sall bëgg a yóbbu Sénégal xam nga ñun ñu bari xam nañu déjà Macky Sall fu mu jëm duñ ko waxal nag waaye xam nañu fu mu jëm ndax ne woon naa leen foqale xamul jóg bàyyi ndab da ngay fëgg loxo bi ne ko jógal foqale noonu nga koy def te Macky Sall foqale la te sénégalais yu bari ndeysaan comprendre ñu woon ne ñun ak Macky Sall danañu am rendez-vous loolu nag comme ni ma leen ko waxee rendez-vous bi moom ci ñaar la rek comme ni ko gars yi di waxee soit ci urne yi wala soit ci bàmmeel bi ñaar mooy am ñun ak Macky Sall ñaari rendez-vous rek la ñu am soit ci urne yi la ñuy dem ak moom wala soit ñu jël bakkanam génne ko Sénégal xam nga ñu bari comprendre ñu booy wax loolu Macky Sall du nit ku nit di xeexal pour yaakaar ne dina am ngor ne duma nga ko mu may la jàmm déedéet Macky Sall koy rey la pour nga mën a comprendre ne pare nga ak moom nga continuer sa vie normale sénégalais et sénégalaises dama leen di waxaat encore une fois damay tàmbali fi mbir yi tàmbalee Macky Sall kan la njëkk a duut xam nga ñun ñu ngi xool tey waa PDS dernier victime u Macky Sall lañu bu ma nee victime maanaam Macky Sall victime yi mu am yépp c'est des bêtes yoo xam ne dañuy dem ba gëm ne wax dëgg yàlla waa ji de man rek la bëgg waaye Khalifa Sall par exemple soo leen ko laajee bu démb doon tey dina leen ne man du ma ànd ak Macky Sall boo leen laajoon Idrissa Seck bu démb doon tey dina leen ne du ma ànd ak Macky Sall boo leen laajoon continuer leen rek ngeen xool képp koo gis Macky Sall dugalanteeg moom nax na ko ba Amadou Ba mii rek moom ak Macky Sall tey dañuy concours kii mi ngi fay pour rey kale kii mi ngi fay pour rey kale dama bëgg sénégalais yi xam ne ba ci Amadou Ba mii Macky Sall bëggatu ko Macky Sall rek bëggul kenn tey gis ngeen li xew assemblée nationale bu Sénégal ay nit yoo xam ne 90% à 90% Ousmane Sonko moo leen fal ñoom ñëpp lan la ñu def dañoo àndandoo ba tëj Ousmane Sonko ci kaso bi ñoom ñëpp la ñi nekk assemblée nationale nii yëpp dañoo bokk ci ñi nga xam ne dafa am rek ñu doon mbubboo Ousmane Sonko waaw sama doom la waaw sama xarit la wala nangam ñuy ñëw di ko seeti këram loolu mooy dëmm di la rey di la jaale loolu mooy dëmm li wolof Njaay di wax rey doomu nit ba pare ñëw di ko jaale te yaa ko rey loolu mooy dëmm ñëw rey la ba pare di la jaale gis nga Macky Sall respecté wul sénégalais yi dañu xam loolu xool leen kan la njëkk nax Idi la Macky Sall njëkk nax njomboor kii ne gars yëpp moom mooy njomboor mu ñëw mu jox ko HTT Idi daw dem jëli HTT yor caisse noire yaakaar ne moo rey gaynde gi wala nangam maag sama xarit ànd nañu mburoog sow ana Idi jaratul benn fistine ci Sénégal Idi amatul sax député assemblée nationale ba mu paree ci Idi déglu leen de kan la wuti Khalifa Sall ànd ak kan ànd koog Barthélemy Diaz ak ñoñoom tey Barthélemy Diaz ñaata la jar ci Sénégal Khalifa Sall tey ñaata la jar ci Sénégal ba mu paree ci Khalifa Sall nag benn nit bi ko dese woon te booba ba léegi mi ngi dil ak moom de mais Karim il a été un peu prudent léegi imprudence bi moo ko dugg ndeysaan deret bi baax na nax na ko seytaane dugg na ko nee na ko léegi nag nañu fexe yow lay jox réew mi comme ni mu naxee woon Amadou Ba Idi la njëkk nax Idi la promettroon jox réew mi Macky Sall yéen ñëpp yéen a ngi fàttaliku ba ngeen di Idi mooy candidat wu Macky Idi mooy ana Idi dee na il est mort balaa Idi Moustapha Niass la doon njëkk layam-layamelo nit ñaan waaw Macky day démissionner assemblée nationale jox Moustapha Niass rey na Moustapha Niass kooku retraité na génn na politique parti Moustapha Niass ce n'est même pas relevant is not even relevant in Sénégal anymore Macky Sall pare ci rey Idrissa Seck parti Idrissa Seck is no longer relevant tey boo xoolee boo yi àndoon ak Idrissa Seck ay bal la ñuy bokk ak di dóor ay mbasin di def ay affaire mannequin
voilà Déthié Fall moo ci rëcc parce que dafa teel a bàyyi ba mu paree ci Idi lu mu def dem na rey Barthélemy Diaz rey Khalifa Sall. Macky li ko gën a naqari ci àdduna bi mooy li mu mënta rey Ousmane Sonko parce que moom ku ko jege dee Ousmane Sonko jéem nañu mu gisee maanaam waa ji fay nanguwul Ousmane Sonko jaar nañ ko ci côté bu ne li tax maanaam waa ji caisse des dépôts mere Ousmane Sonko ñu bari xamuñu ko kooku dafa bëggoon dox ci diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall pour mu ne Macky Sall vraiment Ousmane Sonko ngi nii ngeen toog table Macky Sall dafa bëgg table ak Sénégal yëpp rey ñëpp politiquement moom mu continuer fee toog teg fi dictature bu dul bouger les Sénégalais on dort toujours on pense que Macky Sall a fini avec ce pouvoir Macky Sall ne veut pas lâcher Macky Sall du lâcher ndeysaan boo xoolee waa APR kaddu Ousmane Sonko bi ñu mujjee jël wëlbati ko ba mu doon wax waxu Samuel Doe lii la ñu Ousmane Sonko doon wax dafa ne kii du façon nit boo xam ne day dem jëflanteeg Sénégalais kii c'est un bête comme Samuel Doe maanaam fii lay toog di defanteeg Sénégalais yi ndeysaan ba mu ñàkk fi bakkanam loolu la ko Ousmane Sonko laawee biir Ousmane Sonko masul ne nañu def Macky Sall comme nañu def Ousmane Samuel Doe dafa yee Sénégalais yi ne gis ngeen kii dof la c'est un bête il n'est pas intelligent du jàng ci dara bu doon muus na am na tuuti intelligence dina gis li Samuel Doe gisul woon ba yegg foofu ak population Macky Sall fa la jëmee population sénégalaise di ngeen ne Ousmane Tounkara waxoon na leen li Macky Sall sénégalais yi dañ koy mujjee rey ils vont le tuer les sénégalais vont assassiner Macky Sall il sera un président mort du jarati dara xam nga fi mu ne ni jarul dara ci Sénégal est-ce que xam ngeen jeexantalu dem leen xoolu njeexantalu ndeysaan waaye président congolais bi waaye Mobutu Sese Ko dem leen xool njeexantalam Mobutu Sese Ko bi muy jeexal moom dafa defe ne woon sax ndeysaan président Congo bi da koy jàpp tëj ko kooku faalewu ndeysaan dafa dox comme xar kenn topp ko du ginaar du xar du dara palais bi mu tëddoon sax gars yi dañ ko sip cabinet oram yeeg yëpp ruine Macky Sall façon mbaam boobu la moom c'est lui seulement qui n'a pas compris que il ne vaut rien aujourd'hui au Sénégal te billahi wallahi tallahi lazim maa ngi leen koy waatal ci guddi alxamis bii suba di alxamis tey di àllarba ma leen koy waatal ci guddi alxamis bii di ngeen ne Ousmane Tounkara masoon nañoo wax lii li ma leen di wax nag lu bari muy deñ du deñ du ma gisaane kat nag waaye dama am li tubaab di ne common sense Macky Sall bakkanam lay bàyyi Sénégal fas yéenewul dem ngoram mayu ko muy dem di bàyyi réew mi ci jàmm dafa bëgg a yàq réew mi à tout prix te les fils dignes du Sénégal ne le laisseront pas faire il sera assassiné loolu man maa leen ko wax Macky Sall sénégalais yi danañu jël bakkanam sénégalais yi danañu rey Macky Sall loolu takk leen ko téere Macky Sall il va essayer de tout faire pour rester dans ce pouvoir te Amadou Ba sax léegi fi mu ne même notre adversaire Amadou Ba sera l'allié de l'opposition parce que Amadou Ba xam na ne Macky Sall da koy waaj a rey gis nga Macky Sall bu rëccee il va assassiner Amadou Ba parce que mënuñoo nekk ci benn réew ñoom ñaar dafa bëggoon nax Amadou Ba parce que xam na ne tooyemaan la daf ko bëggoon nax jël bakkanam yàlla def Amadou Ba intelligent tuuti Amadou Ba sécuriser boppam am taxawaay ba pare nag lijjanti ay nitam dugal leen fu ne ñuy attaqué ay nitu Macky léegi nag opposition bi génn nañu ay mbootu Amadou Ba yàqu na mënatul gañe nag ay élection ci Sénégal waaye Amadou Ba moo leen gën a bëgg élection am ci Sénégal parce que Amadou Ba xam na ne Macky da koo bëgg a sacrifier te xam na ne élection bu amee donte du gañe xëy na moom loolu dina ko rëccal maanaam du dem prison te Macky day daw bu boobaa moom au moins dina dund mais Macky dafa bëgg a jël bakkanu Amadou Ba te Macky ma wax leen leneen yéen ñi mën a def taxaw seetlu Ousmane Sonko mi nanguwul négocier ak moom benn yoon xam ngeen lu mu bëgg a def moom pour moom bu Sénégalais yi jëlul bakkanam nii ñii nekk ci kaso bi yëpp fa la leen di ba fa Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye ubbi dossier terrorisme caaxaanam boobu mu teg fexe ba teg leen ay daan fexe ba tëj leen ci kaso bi lu mu gën a yàgg pour moom Occident bi loolu dañ ciy kontaan parce que daf leen di ne ay terroriste laa jàpp ñii su ma leen fi bàyyi woon doo leen jot ci pétrole bi mu gën a jël suñu koom-koom bi jox ko Occident bi
ngeen defee ne doomu Sénégal yu di ñi ñun dinañ ko nangu ñun ñi ay doomu bañkat judd ci ay këru bañkat suñu ndey yi di ay bañkat suñu baay yi di am bañkat. Macky Sall sénégalais yi dinañu jël bakkanam man maa leen wax lii bind leen ko datu tey bind leen datu tey ngeen bind aujourd'hui c'est le 31 janvier 2024 le 31 janvier 2024 il fait à peu près 9h46 du soir aux États-Unis xam naa ne mi ngi lan 3h du matin mooy waaj a jot Sénégal 2h46 du matin ne leen waxoon naa leen ne sénégalais yi dinañu jël bakkanu Macky Sall Macky Sall du génn Sénégal ak bakkan parce que fi mu jëm billahi wallahi tallahi lazim man di je vais me sacrifier et je connais y a tant d'autres sénégalais qui vont se sacrifier pour la vie de Macky Sall. Macky Sall du ñu nangu mu yàq suñu réew mi toog ci continuer toog ci bopp réew mi di noot sénégalais yi di toroxal sénégalais yi suñu pap yeeg suñu yaay yi nekk prison suñu doom yi nekk prison muy faat bakkanu sénégalais yi ñu toog di seetaan loolu du am. Macky billahi wallahi tallahi lazim on fera face te liñ la ko waxee rek bëgg bëre bañ bëre réew mi moomoo ko waxatuma laa délinquant boobu Karim Wade nga xam ne li mu détourné ci ay milliards ci Sénégal kenn xamul li mu toll. est-ce que xam ngeen ne man Karim Wade moo xaw a tax ma dugg ci politique gu Sénégal parce que bi ma toppee jaar-jaaram ba mu fi nekkee ak papaam yaataa yombe bi mu nekkee woon ci dëkk bii ak li mu yàq ci alalu réew mi lii moo ma indi lii moo tàngaloon sama xol maa ngi fàttale ko maa ngi koy wax sama benn xarit bu amoon bitigu électronique en ce moment un grand PDS ma ne ko sëñ bi mu ne ma waaw ma ne ko Karim Wade du am dara ci ay élection ci Sénégal booba du élection yii de booba élection 2012 yi la woon booba Ablaye Wade dafa planifié woon jël nguur gi toog fi tuuti teg Karim fii teg Karim fële jël réew mi jox ko Karim noonu la Ablaye Wade bëggoon def parce que xamoon na ne Karim du mën a jàll ci ay élection waaye léegi ba ñu demee defal seen kuy Macky Sall ñëw di leen duutaat seen xel yi nelaw Macky Sall tuur leen ndoxu putit dof yi yaakaar nañ ne ñoom ak Macky Sall ñoo bokk camp vous êtes là vous les traîtres là di yàq seen réew man ba ma déggee waa APR waaw élection nu muy amee dëkk bi apaisé wul élection nu muy amee ci situation bi des juges corrompus APR déglu leen ah c'est pas l'opposition qui parle le corrupteur l'arroseur est arrosé le corrupteur lui-même maintenant il appelle les gens qu'il a corrompus des corrompus c'est lui le corrupteur. Imagine ngeen li xew Sénégal dama ne nañu jóg xar suñu tànku tubéy te xam ne réew mi fulla ak fayda moo koy defar ak jom sénégalais yi nañu xar suñu tànku tubéy xam ne réew mi fulla ak fayda ak jom moo koy defar Macky Sall bëggul Sénégal Macky Sall bu fi defee lu dul naka si noonu sénégalais nañu jóg ku am fetal jëlal ku am jaasi jëlal ku am héros jëlal ku am loo am jëlal ñun ñëpp ñu wutali ndey pale jàpp ndey Macky Sall def ndeyam noonu Macky Sall dafa yeb sénégalais yi gis nga bu fi génnee vendredi buy pare discours bi méngoowul ak lu respecté suñu àq ak suñu yelleef na ñëpp dem fanaani kër ndeyam waa asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu